يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا زاكي. laaj na ñu def benn tamhiid benn laltaay muqaddima ci solo si ñaan ak zikar ak julli ci yent bi am. may wax ni suñu borom tabaraka wa taala daf bind doomu aadama nit daf yàlla ko bind mu néew doole lool. néew doole ko gis la suñu borom saxal ci alquran ni xuliqal insaanu da'ifa mu wax ni nit dañ ko bind mu doon ko néew doole. waaye néew doole ko jamono bu ne day feeñ ci réere umpale doomu aadama li mu umpale lii am ci kanam. ndax nit ku ne suñu borom daf ko nattoo seconde bii ñëw minute bii ñëw ci kanam képp la cay xew xamut minute bii ñëw ci kanam képp la cay xew. loolu képp bokk na ci ak néew doole gi suñu borom di wax. loolu tax nit di dox ci ñaari jéego muy ragal ak yaakaar jamono bu ne la muy bëgg mu ngi yaakaar ni war na ko mën a am la muy ragal it mu ngi tiit. waaye ci ragal ak yaakaar rek ñaar ci lay dox ngir lii ñëw xamut lu mu nekk ci ñàkk xam loolu nag wax di yaakaar li mu bëgg lim jàpp ni aw yiw la ma koy séentu lam jàpp ni musiba dama waaye de ma koy moytu di ko ragal. waaye nag taxut sax doomu aadama xam li muy ragal mbaa mu di ko yaakaar xamul ba xam li muy ragal mën naa am moo gën ci moom la muy yaakaar it mën naa am gën ci moom. ndax xataa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum xataa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum. su doon dafa taxaw ne xataa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kasiiran. nit si mën naa bañ dara waaye fekk lu bari ci ak yow kon umpale doomu aadama mooy tax muy bëgg dara loo xam ne gën ci moom yi saa yi muy bañ dara loo xam ne la muy bañ xéewalam la ndimbalam la tawfiqam la. waaye nit ki bu demoon ba li muy bëgg ka bañ mu wóor ko ni lii muy bëgg mooy di gën ba amu ci ay nattable leen muy ragal mu wóor ko ni lu bon la ba amu ci ay nattable ndax dana tax nit ki am kàttanu li mu bëgg mu mën ko xëccal boppam wala lam bañ mu mën koo jañal boppam déet. nit kon ba tey ni mu umpalee noonu la néew doole ba tey bu demoon ba am lu leer ci ne lii mooy di gën ci moom it mënu ko amul kàttanu xëccal ko boppam bu demoon ba am lu ko leer ci ne lii gën ci moom it amul kàttanu mën koo jañal boppam. loolu it kon ba tey noonu la suñu borom binde doomu aadama. kon nit bi mu xasee nekk nit rek suñu borom daf ko def mu doon ku umpule doon ku tële doon ku ñàkk bi mu nekkee nit rek umpule na tële na ñàkk na amul dara. loolu tax kon dafa mel ni nit biñ ko wàccee ci adduna buñ ci ëpp suñu doon daf ko sakk pour mu mën a jàll mu fekkat ci benn bunt képp muy buntu wéeru ci borom kàttan goo xam ne dara tëwu ko wéeru ci borom xam-xam boo xam ne umpale wu dara te kooka kenn rek la mu yàlla. kon loolu it ba tey lu ma tax xam ne seen doomu aadama buntam yëpp dañ ko sakk ba mu des buntu boobu saa bu jaarul ci buntu boobu rek kalewu yombale ci loolu ndax première fois dafa umpale ñaareel ba dafa lot ñetteel bi dafa ñàkk kii umpale lot ñàkk na benn bunt képp moo fi nekk bu mën a jaar ngir jàll muy wéeru ci aji xam aji am kàttan aji man di nga xam dara tawu. moo tax nit lii sun borom di dogal ci kanam xamu ci dara waaye nag dogal boobu bii suñu borom war a dogal ci moom ci ay mbiram am na ay màndarga yu ko suñu borom defal mu war ca xamee ni nangam war naa mën a am. màndarga yi mooy sa dogu bopp. nit ki suñu borom daf ko bindee lépp lu mu dogu te këfu ci réew ci bu ci caaxaan la suñu borom dana ko ci fekk. kon xamoo dogal bi lan la waaye nag màndargam ni dogal bi nangam la war a mën a doon yow yaa koy kenn yow yaay bëgg te dogu boo bëggee si dogu nag lu ci ëpp loolu nga bëgg si dogu suñu borom daf koy dogal. moo tax nit ci bëgg lay sukkandiku
ak dogu boppam. waaye nag ñaan it nag mooy wasiila ñaan yàlla mooy yoon bi muy jaar pour lim bëgg mu am pour dogal boobu yi taxaw. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan lal ay plan ba mu leer mu doog a tàll ay loxoom yàlla di ko ñaan. waaye lu mën doon nag dañ ci soxla effort doomu aadama fokk nga def effort da ci war lépp ba ci renseignements généraux yi ñu wax sax yonente bi yëmutoon rek sax ci wax bi di ko déglu waaye bu wax yi wàccut dafa am ay renseignements généraux yoo xam ne dañ koy gëstu luñ dégg ni mi ngi waaj ñëw mu dem jóg li di ko. moo tax ci xasootu Tabuk yonente bi dafa dégg ñu ni ko waa Rom di dajale nañ lu mat 1,000 ci ay nit wala 4 fukki junni ci ay nit te ci yow lañ jël mu ni bala ñuy ñëw ma fekk leen fa nekk daal dajale arme mat 1,000 nit dem Tabuk ngir dogale ji leen bañ déggee ni yonente baa ñëw ñu tiit ba daal di dëpp. moo tax jullit dafa war a am dog am bëgg-bëgg loolu am mandarga ci mandarga yi dogalu yàlla bi ñu war a dogal ci moom. waaye ci biir loolu it nag mu def yoon ba muy jaar pour àgg ci dogal boobu muy di ñaan yàlla nag mu bàyyi ko jox yàlla ma nga xamante ni moo man lépp xam lépp te tëlewul dara. ñaan ci la nit di feeñale doyloo gi mu doyloo yàlla ak sukkandiku gu mu sukkandiku ci yàlla. ci ñaan it lay feeñale ni nangu na ni suñu borom wax ni yàlla mën na lépp. ci ñaan ci ngay feeñale nangu gi nga nangu man gi suñu borom man lépp wallahu ala kulli shay'in qadirun. ci ñaan ngay feeñale gëm gi nga ko gëm ndax nit mën naa fekk loo xam ni ñu bari dañuy jàpp ni lii dafa jomb mënta nekk mu dogu ci mu am mu ñaan boromam sukkandiku ci boromam boobu ba loolee taxaw ñu xamante ni kon ñaan day tekki ni nit ki gëm na li suñu borom wax ci alquran ni wallahu ala kulli shay'in qadir. kon nit jullit bi nga xam ne ak njullitam dëggu na lu mu mën a doon rek na ko sàkku ci yàlla ak lu mu nur lu jomb rek lu la yàlla wax ne da jomb na rek lu mu réeree lu mu jafe-jafe rek jàppandi war naa maa nekk te sukkandiku yàlla ak say pexe bopp la te soobu mu war a moo nekk. moo tax ruu yi nga xam ne dañoo mos